yàgg man ak moom loolu nag ci aar bi tey moom laa fekk fii ci ndogu gaynde yi bébé Eva li ñu koy wax borom le 23 bébé Eva maa ngi lay nuyu ñu la wax nga nuyu internet. ne maa ngi lay fay di nuyu sénégalais yëpp di profité di baalu ñëpp ak tey ñaan ñëpp jéggal ñu yàlla nangul ñu suñu koor ci barke Seydina Muhammad. alors lan moo waral sa teewaay fii ci ndogu gaynde yi. waaw gaynde nag dafa nekk nit ku baax nekk nit koo xam ne sans façon donc su wootee def déplacement ñëw ba sama kër yëgal ma donc mënuma def lu dul ñëw ndax li sama yaay di wax rek ku dul demale kenn du la ñëwal te wax dëgg yàlla nit ku baax la bi ma ko xamee yàggul nag Lamane Ndiaye moo tax ma xam ko muy sama góor sama xarit moom Lamane Ndiaye keroog bi may def sama anniversaire moom Lamane Ndiaye ñoo ànd ñëw donc fii moom ku leblewut bis rek da ngay fay bés kon tay gaynde dama ñëw pour fay ko bés. alors lan ngeen gën a seet maanaam lan moo la gën a remarqué ci gaynde. waaw nit ku baax la nit ku baax la nit ku modeste la nit ku mën a wax lu baax la aussi franchement damay toog des fois mu may woo defeel nii waxeel nii jaaral nii te loolu moom nit ku la bëggul du ko def parce que nit ku la bëggul xamul sax ci loo nekk bay jéem a lijjanti yi ngay def wala yi ngay wax donc nit ku baax la ma koy ñaanal lii nii mu def nii mën ko at bu ci toppaat yàlla na def lu ko gën a rëy ci barke Seydina. lan moo tax bébé Eva teel a ñëw. waaw ndogu lañ wax de man ndogu lañ ma yëgal. yow gis nii la sama xarit. ah mais ndogu lañ ma wax de Babacar yéen a fi nekkoon Babacar dem na yow laa fi. ndogu lañ ma wax de. waaw newuñu ma cant de man ndogu lañ ma yëgal. ndogu nag heure ndogu la mën naa ne sax bi may ñëw ndogu ci yoon bi la ma fekk. waaw ma sotingoon démb doon sotingal boos yeewu ci ay nelaw rek daan ne kii naa tardé naa ndekete maa fi jiit. yaa fi jiitu de man ba ma la gisee dama bébé Eva moom tey ñëw na pour ndogu si alors dañuy daan dugg nag ci actualité parce que gis nañ bébé Eva ci koor gi tarkala macha allah nga def retour bu am doole par rapport ak sa papa Ndiankou ñu gis la tamit mu nekkaat beneen ouverture boo xam ne def nga ko fële ca Aba ñaari noo ko doon cumulé di ko tourné diggante Aba ak Ndiankou. waaw sotti seeg def si la parce que mën naa ni daaw tourné wu ma Ndiankou te maa ngi doon tourné Galle No Stress kon ren su yàlla dogalee may tourné ñaar yëpp méttiwul ndax Ndiankou tourné nañ ko avant koor Galle No Stress ci biir koor lañ koy tourné donc ku ne gis na nag ni mu demee nee naa leen de retour bu am jom tubaarikàlla ndax nag kër googu sama kër la ndax fa laa sosoo tey ku gis bébé Eva ba mën ko bëgg wala nga gis bébé Eva ba mën di ko woo ci ay kii yu bari donc Ndiankou la waaw sama papa la sama xarit la réeroo nag mënul ñàkk te ànd bu amul laale dëgguwul te day am nit yoo xam ne ñoom même buñ la tooñee yow da ngay nangoo am toor parce que yow yaay xale moom xam na man xam naa jarul pour ñuy toog di expliquer liñ jotee wala nangam li amoon solo mooy que ñu retrouver wu toogaat nekkaat àndaat entre papa ak doom te dara wàññeeku cofeel bi ma amoon ci man démb ak barki démb moom la am ba tey bi ma amoon ci moom démb ak barki démb moom la am ba tey waaw foofu dara wàññeeku fa ànd boo amul laale rek dëgg Aba it nekk nit ku baax keroog bi mu taxawalee Galle No Stress muy daaw mu woo ma donc ku ne gis na ni ma fay demee bu ma ñëwoon ñu xatal ma wala ñu am nañu defee dofuma dina jàpp ma di ma naan géer laa waaye ji koy géwél laa yor lu ma waaye def xam naa ko mais moom daf ma bëgg ba gëmeew ma conseil yi waxtaan yi ak lépp même buñ tourné wu téléphone am du jóge ci ma lu mu gis moom Aba dafa yëkkat téléphone am woon donc yàlla na leen yàlla defal jàmm. gis naa benn épisode bu am doole boo xam ne moom nga def ci Ndiankou muy retour Dubaï bi bébé Eva daf ko préparé bébé Eva daf ko préparé wala lan la loolu tëll boobu noonu. non dañoo ñëw rek Ndiankou expliqué ñu ne ren loolu la bind donc ñu joué ko xam nga daaw comme joué wu ma ren il fallait que ñu def loo xam ne lii moo lay mën a indiwaat ci kër gi donc dañuy def nga voyage yi demoon nga Dubaï nekk Yoff na yaa ngi Dubaï comme yooyu noonu pour mu mën a am comédie. mais retour boobu dérangé wu la texte boobu bi ñu la ko joxee dérangé wu la. non même pas ñun ay artistes lañ nag te xam naa ko moom du xool loo xam ne lu may métti la wala muy xool lu may mettre en mal mu dima ko def xam naa ko bu baax ndax ñun lépp dañ koy waxtaanee ñun suñu tournage yu Ndiankou amul bind ay idée la idée bébé Eva bu indee idéem dañ koy valider général bu indee idéem dañ koy valider ndaayaan bu indee idéem dañ koy valider ñun noonu la ñuy liggéeyee ñun duñu bind bi mu waxee loolu aussi dama ko jouer avec plaisir parce que gisuma ci lu méchant quand même te dara amu ci. sama xarit nga mais am na yenn yoo xam ne sax daaw ma la ko nangoo laaj waaye bii moom faaw nga may ma ko rek ma laaj la ko muy yenn détails yi nga xamante ne à chaque fois rek dañ koy teg ci sa der nga nekk jigéen mu metti torop gis nañ ay yenn wax yoo xam dañ la koy waxal foo dem ñu ne bébé Eva moo fi toog wax ko lii nga nekk célébrité loolu noonu boo ko déggee lan la lay def ma dara ndax fexe naa ba ñi ma war a xam-xam loolu duma def dara parce que fexe naa ba ñi ma war a xam-xam
man sama yaay bi ma jur ñaari baat yi da koy wax mooy ko juddu nga ba toll ni nga toll kenn mësu la tàccee sante juddu nga ba toll ni nga toll mësoo jël alalu jàmbur kon fierté la ci man internet nag moo mën a yàq gor yëpp yàq nañ la barke Cheikhul Khadim mais man kenn gënu ma xam naa fi ma jóge xam naa fi ma jëm xam naa li ma bàyyi xam naa li ma bëgg man bu ma samay waajur xamee ñi ma jege xam ma rek ñeneen ñi garaawul ay non comprendre lañ te yàlla dogal na ni fexe naa ci sama àddina man ba su ma nit bañee su ma toogee ak yow nga bëgg ma wax jooju dama koy wax à chaque fois te nit ñi duñ ci bàyyi xel barke alxuraan damay toog ak nit balaa ñu jub ci jotaay bi nga ne ma baal maaq waaw la nga doon séntu ci man wala la nga doon xool ci man loolu nga gisul moo waral baatu baal maaq bi kon wax ji def ma dara parce que man ñi ma àndal dëggantaan yaay xam nañ koy Bébé Eva. alors dañuy dem ci actualité nag naka nga gisee bi force bi nga xamante ni taay moom moo lëmb réew mi muy diggante Biti ak Baye Ndiaye yéen célébrité à chaque fois dañ leen di tuumaal ne du ngeen sëy ban message nga ciy lancé. lu xew dégguma li nga wax. diggante Biti ak Baye Ndiaye seen divorce bi yéen célébrité à chaque fois dañ leen di tuumaal naan du ngeen toog fenn su ngeen demee da ngeen di gaaw a tas naka nga gisee polémique bi nga xam ne moo am ci tas boobu. tournage yu tar yi ma nekkee. waaw tournage yu tar yi ma nekkee gàllanoo stress be métti gi métti yeewu tourné heure tëdd jot nga tëddaat yëguma dara. yëguma dara la 23 de yëg naa ko moom mooy ndogu yi incha allahu rabbi loolu jaadu na mag moo wuy si rakam loolu jaadu na man maa yëgal sama téléphone maa ko woo maa ko yëgal sama bés nañ ñëpp ñëw man ñaawoo ma ak kenn bu dul koor rawatina weeru koor ñaawoo ma ak kenn te li may wax chaque jour mooy que ndogu yi turu ndogu la tudd waaye sëñ Fallou laay tàntal man te nag nit mënoo bëgg sëñ Fallou ba pare di am ay xolu ay mero xolu jotee affaire yooyu man nekkuma foofu barke Cheikhul Khadim bu ma ci yéenee nit lu ñaaw yàlla na jiitu sama kaw maam sama mag la te loolu laa mës a wax aw ma kersa de parce que bu doon damaa wax ju ñaaw tey bu ngeen ma déggee micro di ma wax ci moom su ma waree waxaat lu rafet damay am kersa wala ñu vaar ma mais lii ma wax ni lii laa mës a wax sama mag la sama xarit la sama lépp la barki démb ba ma tantee nekkul Sénégal yaayam dafa ñëw indil ma sëñ Fallou ci sama tante te tante boobu képp ku fa ñëw neex na ma waaye Alaaji Fallou mi ñu ma indil daf maa dàqal man dama am kilifa sama yaay moo ma njëkk ne yëkkati sa téléphone nga woo maam yaay maam ma woo ko téléphone mu ne ma wool maam kon donc man dama am ay kilifa yaay maam sama kilifa la sama yaay sama kilifa la buñ ma ko defloowul woon sax dama koy woo parce que sama mag la donc maa ngi xaar ñëpp moom bés bi bisam la ndax guddi gi guddi sëñ Fall la moom moo ko moom. actuellement le 23 fan la toll. Gunaas la Gunaas boo ñëwee ba tali Gunaas rek koo laajtee ndogu yi dañ la koy wan ci kàttanu yàlla ñëpp affiche bi mooy invitation yi pour ñu naan Bébé Eva woo ma affiche bi mooy invitation yi ndax man déjà ci ay tournage yu tar laa ne yu métti donc ku gis affiche bi rek da xam ne sekk nga ko ak man maa ngi lay invité ci bés bi. ñu jeexale ak yow mooy shooting bi ma gis barki dem shooting bi shooting lan la. shooting ban la ah gis naa ko. ban shooting la ban shooting la. toogal sëy bi ba gis nga dem. shooting pour jéeg ji toog sëy rek. ah de. ñu àndandoo toog sëy. lan moo sampu. nañ toog sëy. lan moo sampu. man ñu toog sëy. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.